أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل القرآن على عبده لإخراج الناس من الظلمات إلى النور وجعله سراجا منيرا وتبيانا لكل شيء وأرسل رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم بشيرا ونذيرا مبينا لما في كتابه من الأحكام والشريعة والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki jullit yi seen mbokku Bamba Ñaan moo leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu di ñëw ak yéen ci tafsirul Qur'an ñu ngi suratul mu'minuun ñu ngi ci aaya juróom-ñeent fukk mooy 90 jàpp 91 juróom-ñeent fukk ak benn subhaanahu wa taala yàlla sunu borom mu ngi wax ne moom day mooy kenn mooy ki moom asamaan ak suuf mooy ki borom aras bu mag aras boobu nga xam ne comme niñ ko xamee rek ndax am na moom kenn umpalewul ko waaye nu mu toll ak nu mu mel nag moom loolu lañ umpale aras boobu kenn rek ko am muy yàlla subhanahu wa taala yéeféer yi di bokkaal yàlla di ko wéet it boo leen laajee kan mooy borom aras dañ naan la yàlla boo leen laajee kan moom nguuri asamaan ak suuf yëpp dañ naan yàlla ak bépp anam boo xam ne xam nañ ne yàlla subhanahu wa taala rek mooy ki ko man ñoom dañ naan yàlla te ñu ngi wut ay dendandoor di ko bokkaale yàlla kon bal ataynaahum bil haqqi waaye wa innahum la kaadibuun ñoom daal yàlla ne indi nañ leen dëgg yi tegtale ne amul benn yàlla bu dul yàlla waaye daal ñoom ñu ngi weddi di wax la ne benn yàlla amut yàlla am na ay dendandoor malaayikatu banaatullah ak yeneen mooy seen xërëm yooyu ñu jël di ko jaamu bañ a jaamu yàlla tax xam nañ ci mandargaay yàlla yi ne amul kenn ku yooyoo jaamu ku dul yàlla subhanahu wa taala su ko defee kon yàlla subhanahu wa taala tey aaya bi ñuy commencé mooy day dàq ne yàlla subhanahu wa taala mosta am doom mosu ko jàpp te amul benn yàlla bu dul yàlla amul benn yàlla bu ànd ak yàlla ci ilaahiyatum bi ak rububiyatum bi yàlla xamal nañu ne bu fekkoon ne dafa am yeneen yàlla yu ànd ak moom ci ilaahiyatum bi konoon yàlla juree la nga bind loolu ngay jël ñu yeeyoo jaamu la waaye benn yàlla moo am kon ñëpp yàlla la ñu war a jaamu subhanahu wa taala waaw su ko defee kon yàlla ne ma taxasa masta jàppo allahu yàlla min waladin ci doom wa ma kaana nekkut it maa wa ànd ak moom yàlla min ilaahin ci benn yàlla di su fekkoon ne dafa am yàlla yu ànd ak yàlla subhanahu wa taala isan kon la zaaba dana demee kuli ilaahin bépp yàlla bi maa xalaqa ci lam bind konoon wala ala dana not baaduhum leen ci ñoom ala balin ci leen comme ni nga xamee ne buuri àdduna yi day am yeneen buur yi bàkku seen kanam léegoo léeg ñu dem jongante ñenn ñi gañee ñenn ñi daal di falu ñoom waaye yàlla amul loolu moom rek mooy ki nga xam ne moo sax ci nguuram ga moo sax ci yàllaam gi amul kenn kuy woteek moom pour gañe ko su fekkoon ne ay yàlla dafa am yu ànd ak yàlla konoon ay woteek ay jongante day am te konoon léegoo léeg kenn gañe keneen moo tax yàlla ne bu fekkoon ne yàlla am na yu ànd ak yàlla wala ala dina not baadoom leen si ñoom ala barin ci kaw leen subhaanallahi sell ñeel ne yàlla amma yasifoona walif li ngeen di melal ci yàlla loo xam ne yellut yàlla alimul xaybi mooy aji xam lu fàddu wa shahadati ak lu teew mooy ki xam li nëbboog li feeñ yëpp fa taala jomb na moom yàlla amma yushrikuuna walif li ngeen koy bokkaale te yellut ci moom yéen a ngi jël ay xërëm yéen a ngi jël ay kaddu di ko teg ci kaw yàlla kowe na yàlla jomb na loolu su ko defee nag yàlla subhanahu wa taala gis nga li mu ci teg mu ngi digal yonentu sallallahu alayhi wasallam ne ko waxal yow yonentu bi ne boo ma wonee li ngi leen di tëkkoo ci mbugal su boobaa yow sama borom bul ma def ma bokk ci nit ñi nga xam ne dañoo tooñ ba mbugal mi war a wàcc seen ko ñu ne waaw ana yonentu sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne maasum la yàllaa ko ñoŋal muccal ko nga xam ne ku ne xam ne du def lu ko yàlla di mbugalee ba pare yàlla di ko digal
pour mu ñaan ko ci anam boobu ñu ne waaw yàlla subhanahu wa taala bëri na ci alquran ñu koy wax yunus sallallahu alayhi wasallam am na fu mu ko wax ne ko jéggal nañ la sa bàkkaar ñu njëkk ak di mujj yëpp loo mën a defati terewul nag yunus sallallahu alayhi wasallam continué woon na di jaamu boromam ca nam gën a jotee di ñaan boromam ci nam gën a yellee waaye ñu ne doomu aadama dana dagan mu ñaan yàlla ci loo xam ne nii sax xam ne ne loolu yàlla du ko def waaye daf koy def pour jaamu ku ne xam ne ne saxaaba yi ñenn si ñoom daan nañ wax ne buñ ma wonoon safara ak aljana yëpp du yokk ci man sama ngëm yàlla tarfatu ayni waaye terewul ñu doon continuer jaamu seen borom nam yellee Usmaan bun Affaan ku ne xam ne Yonent sallallahu alayhi wasallam garanti woon na ko ba ne ko lu mu defati yàlla jéggal na ko ko ak gaa yi xare woon Badar ak gaa yi nga xam ne ñoo doon saxaaba ya ak ñëpp rek waaye terewul ñu continuer di ñaan seen borom di jaamu seen borom loolu yàlla toujours subhanahu wa taala ak garaat boo mën a am ci moom ak garanti boo mën a am doonte xam nga ne yow doo dem safara waaye terewul nga continuer di ko ñaan pour mu muccal loolu su boobaa ñaan googu jaamu lay tudd. kon yàlla ne qul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam rabbi yow sama borom imma turiyani ndegam wan nga ma maa yuaduna li ñu leen di tëkkoo ñoom yëféer yi in moo fi nekkoon ñu idgham ko ci kaw mi ngi mooy imma boo ma wanee li ñu leen di tëkkoo ci mbugal rabbi yow kon sama borom fala taj'alni bul ma def fil qawmi ci nit ñi azalimin ñu di way tooñ seen borom ci di ko bokkaale su ko defee yàlla ne wa inna ñun yàlla ala an nuriyaka suñu won la ma nu'idduhum li ñu leen di tëkkoo ci mbugal la qaadiruna way mën nañ ko de won la li ñu leen di tëkkoo ci mbugal tewul ñu ñun yàlla su ko defee nag idfa jëlaleel jañal yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam billati ci jikko yi nga xam ne hiya moom ahsanu sayyi'ati moo gën a rafet ahsanu sayyi'ata moo gën a rafet si ñaawteef ndax ñun yàlla aalamu ñoo gën a xam bi maa yasifuuna li ñuy melal di ko teg ci kaw yàlla di ko ŋàññi te loolu yëpp yellut ci yàlla su ko defee nag yow sallallahu alayhi wasallam li ñuy wax daal bu mu la naqadi na nga fexe daal bu mucc ci ñoom na mu gën a rafetee na leen won jikko yu rafet ñu ne waaw aaya boobu aaya buñ follile ci aaya yi wax ci wàllu xare ndax nee nañ boobu aaya buy daganal xeex wàccagut waaye ba nga xamee ne aaya buy daganal xeex wàcc na nag mayatuñ bañ yéeféer muy teg ci kaw yàlla loo xam ne yellut wala ci yonent wala ci alxuraan bu boobaa kon dañ koy rey dañuy ger ak moom kon daal gis nga kon aaya boobu njëkk aay wax ci wàllu xeex wàcc la woon su ko defee waxul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam rabbi yow sama borom a'udhu bika maa ngi muslu ci yow di làqatu ci yow min hamazati shayatin ci këfug seytaane mooy ci ëffug seytaane wa a'udhu maa ngi muslu bika ci yow yàlla rabbi yow sama borom ay yax dunoon yi bañ teew samay mbir ñun saa salaam ne woon na yow doomu aadama bi seytaane ngi ànd ak yow ci lépp loo nar a jëf waaw xataa ba sooy lekk sax seytaane day daal di teew kon yow booy lekk lu rot na nga fexe jël ko dañal la ca nekk ci ay lor te lekk ko ndax xamoo ban ñam la barke nekk xadis la boobu rot na ci Sahihul Muslim waaw su ko defee kon gis nga yàlla subhanahu wa ta'ala ni mu digalee yonent sallallahu alayhi wasallam mu di koy ñaan ci anam yëpp xataa yonent bi sax yàlla def ko digal mu muslu ci seytaane ndax seytaane amul benn doomu aadama buy def dara lu dul ne teew na ca pour yàq loola kon daal foo tollu del muslu ci seytaane yàlla ne xataa isa jaa boo xamee ne ñëwal na ahaduhum kenn ci ñoom yéeféeri almawtu dee xaala mu naan rabbi ya sama borom irji'uni delloo ma ci àdduna soo ma delloo ci àdduna laa lii amaan na amalu dinaa jëf saalihan lu baax fii ma taratu ci li ma bàyyi sànku ko ci ay jëf ak topp la ak ci wéetal la wala fii ma taratu li ma bàyyi ci alal ma dem saraxe ko ci li ñenn ñi wax kàllaa déedéet kàllaa mënta nekk innaha naka dellu ci àdduna pour jëfaat lu baax kalimatun kàddu la góog huwa moom doomu aadama qaa'iluha mooy waxam bu nekkee ci jafe-jafe rek mën naa jéem a ñaan xettaliku ci wax yu gëmut pour mucc waaye déet yàlla ne demewu noonu boo demee ba yawmal qiyaama wala nga dem ba malaaka yi di la faat nga gis fa nga waroon a dem ci àjjana ni mu neexee nga gis safara xam ne fa ngay dem nga ne ndeke man su ma jëfoon lu baax àjjana ji laay dem kon yow yàlla delloo ma si àdduna ma daal di def lu baax saraxe sama alal daal di topp la wéetal yàlla ne déedéet loolu mënta nekk de
loolu daal ak kàddu la goo xam ne mooy waxi doomu aadama rek waaye loolu mënta nekk wa min waraa'ihim nekk na seen kanam maanaam min amaamihim wala seen ginnaaw ba léegi barzaqun ab baaraas boo xam ne mooy dox seen diggante àdduna ak alaaxira ilaa yawmi yub'asuuna bu bis bañ leen di dekkal mooy buñ deeyee duñ demagum sawara waaye duñ nekk ci àdduna it dañuy nekk ci ab diggante barzaq mooy distance su mooy loo xam ne dafa différencier lenn ak lenn mooy loo xam ne moo séparé lii ak lële moo dox diggante àdduna ak alaaxira kon ñi dee ñu ngi ci barzaq di xaaraale dootuñ del si àdduna dootuñ demagum alaaxira bu ñëpp deeyandooree nag ñu daal di demandoor alaaxira kon yàlla na yàlla rafetal suñu mujj yàlla na fa iza nufiqa bu ñu walee fi suuri ci buftu bi nga xam ne loolu mooy pour ñu dekki mooy walum ñaareel gi fala ansaaba déet puugarante ci wàllu askan baynum seen diggante de comme niñ ko doon defee ci àdduna déedéet yow may suñ kerek bés boobu walaay te saalu na duñ laajante yow ci bani Quraysh nga bokk ak bani Nadir bani Quraysh tax su boobaa kenn ku nekk boppam lay talde su boobaa fa man saqulat ku diis na mawaasinuhu ay balaasam fa ulaayika ñooñu hum ñoom almuflihuun ñooy way taxe mooy jullit ñi ñoom li ñu def yëpp yàlla nga koy bind su ëllëgee ñu teg ko seen balaas mu diis lool léegi nag suñ sëriñ daf ne woon boo déggee ñu ne mawasin day mel ne ay balance la waaye jëf yi ñu peese ci balaasam moo tax ñu jamoo ko ku ne xam ne ne mawasin mooy jamoo misaan waaye la ñuy peese muy ay jëfam moo tax ñu jamoo ko waaye benn balance la ñuy peese ay jëfam moom doomu aadama kon daal koo xam ne nii ay jëfam diisal na balaasam ñooñu daal ñooñooy woy texe waaye wa man koo xam ne xafat woyof na lool suufe na mawaazinu balaasam ci jëfam yu ñaaw fa ulaayika ñoom allazina mooy ñi nga xam ne fa ulaayika ñooñe allazina mooy ñi nga xam ne xasiru perte nañ anfusum seen bopp ñooñu day xaalidoona way sax lañ dakaaral fii jahannam ci biir safara jahannama yéen incha allah musal su ko defee talfaw di lakk wujuhum seen kanam yi annaaru safara wahum ñoom kaalixuuna ñu di way njattu fiyaa ci biir safara nga xam ne seen tuñ yi lañuy juutal ci safara seen bëñ yi di ko diri ci gilitu safara yi di leen buggal yi métti yéen ñu yàlla musal si loolu mooy ñi nga xam ne dañ doon bokkaal yàlla fii si àdduna bañ ne duñ ko gëm bañ ne duñ ko wéetal ñu yàlla defal dégg ak topp tawfiq ak taysir in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh